ngeen jot suñu vidéo nag foo leen toll si biir réew mi wala si bitim réew da ngeen di abonné fii si Tawfekh Production ngeen mën a jot moo leen vidéo boo xam ne dugal nañ ko ngir mën a xam li nga xam ne moom la rek. ma liral leen communiqué wu bés bi tey talaata juróom-ñaari fan ci weeru avril 2020 ministère de la santé et de l'action sociale jot na résultat test yi ci téeméeri test ak fukk yi ñu def tey fukk ak benn ñoo ci positif bon nag ñoom ñoo am jàngoro yi juróom-ñeent yi ay cas contact la yu ñu doon suivre ñaar yi ñoo nekk transmission communautaire mooy ñu ko am te xamuñu fuñ ko jëlee ñu leen di yëgal ne fukk ak ñett ñoo xamante ne ñu ngi leen doon hospitalisé mën nañu wax ne tey wér nañ danañ leen génnee ci bés bi ministère de la santé et de l'action sociale mu ngi leen di yëgal ne ñi nekk hôpital ñu ngi yëg tan ba mu commencé ak léegi mën nañ jàpp ne ñaar téeméer ak fanweer ak juróom-ñaar i cas moom la Sénégal déclaré boobu ak léegi ci ñaar téeméer fanweer ak juróom-ñaar yooyu téeméer ak juróom wér nañ ci ñaar génn nañ ci àdduna kenn ki évacué nañ ko bon dëkk fi ñuy wax ak yéen téeméer ak ñaar fukk ak juróom-ñeent ñoo nekk hôpital ñu leen di faj ñu yëgal leen tam ne démb comité national de gestion des épidémies mooy kuréel gi xamante ne moom moo yor xeexu Covid 19 bi daje nañ démb ñu tënk ñaar bu njëkk bi ñu ne cas communautaire yi mi ngi bëgg a bëri mi ngi bëgg a jégg dayo bon ndëg région bu nekk gouverneur bi mooy diriger comité régional bi xamante ne moom moo yor xeex bi ñu ngi leen di ñaan ku nekk nga am taxawaay pour cas communautaire yooyu ñu mën ko daggal nu mu gën a gaawee beneen bi comité boobu jàpp mooy ci wàllu transfert u dépôt yi mooy ñi xamante ne dañoo faatu bitim réew ñu war leen mën a indi denc leen ci seen réew ñu ne jàngoro ji fi mu toll léegi ak wàll bi ni mu gaawee te koor yooyu bu ñu ñëwee niñ leen di téye xamuñ ndax dana mucc ayib am ndeet comité bi ñaan ñu dakkal bépp transfert parce que fii ñu toll ci xeex bi waruñu jël benn risque boo xamante ne dana indil ñi xamante ne ñooy xeex yeneen problème yoo xamante ne day dégg dayo bon nag transfert u corps boobu comité bi ñu ngi demander à ce que ñu bañ ko autoriser benn yoon ministère de la santé et de l'action sociale mi ngi demander population yi ñu déglu bu baax te dégg ndigal yi ñu leen di jox pour que ñu mën a daan Covid 19 bi génne ko suñum réew génne ko effectivement ci Afrique génne ko ci àdduna bi yëpp maa ngi leen di remercier bu baax. ngeen jot suñu vidéo nag foo leen toll si biir réew mi wala si bitim réew da ngeen di abonné fii si Tawfekh Production ngeen mën a jot moo leen vidéo boo xam ne dugal nañ ko ngir mën a xam li nga xam ne